asalaamaaleykum mbokk yi tey la altine ñetti fan ci rabiu saani muy weeru rakki gàmmu di ñeenteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom-ñaari fan ci weeru octobre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent ñetti fan dafa bokk ci lim yi fàtte yi kon tey ci altine ji rafetul altine ju nekk sunna la ci koko man mu woor ko ñaanu bis bi yow yàlla bul ma gàccaal bis penc ba allahumma la tuxzini yawma alqiyaama allahumma la tuxzini yawma alqiyaama xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sarax mënul wàññi alal suñu boroom du dolli ab jaam ak njëggal lu dul ne da koo teral jaam bi du toroxlul yàlla lu dul ne yàlla sunu boroom da koo yëkkati xadis bi muslim nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maa naqasat sadaqatun min maal wa maa zaada allahu abdan bi afwin illa izza wa maa tawaadaa axadun lillahi illa rafaahu llah rawaahu muslim. waxtu julli suba waxtoom dana tàbbi 5h42 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñaar tisbaar 13h21 benn waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak benn takkusaan 16h21 ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak benn timis 18h53 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñett gee 20h04 juróom ñetti waxtu yu tegal ñeenti simili loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h57 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom-ñaar di so 18h49 yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin